déglul ma jooy jooy wolof déglul ma jooy jooy wolof mbar ma defar réewum wolof ba ko fi seeru ami yëf te wootiwul fetal yi sox bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sëriñ Musaa Ka daa waxoon waa Saalum ne leen fa bushra lakum fi kulli waqtin wa saatin da koo ngeen mbégam islaami yaa ahla saalumi bashiroo niroog Seex Bamba zahir wa batinin ku gis koo ko gis kii xam ne bambaani saalumi ci loolu nag laa bëggoon a profitoo waxaale ñaari baat ci waaju tëdd yi ñu fi am kon nag Sëriñ Muntaxa jël jëmmi baayam ci zahiran te tànqee ci géejug maam yaatal na mbégte mi wéral lool te guddu fan sa cër yépp yàlla na féex ku gis doxalin wii ngay doxee xam ne yaay mbër mi coronavirus bam ne salaamun aleykumoo la tax gaay a màggal yaa ko feeñal ci say ilmi dagaa jël ndigal féetal ko kaw lépp lul ndigal loolu moo dox suñu digg ak bépp pandémie muy fii liggéey bu mu laal suuf mukk nañ ñaan bu mu laal suuf mukk lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom i'laamu kalimatillahi al-ulya loolu dong moo ko fi indi loolu it lañu fi bàyyil mooy suñu dono ci loolu rek lañu war a nekk. samaam xaadimul muxtaar dadaa faj ca pest ba na buur yàlla yokk kuy leer ci ruuxam nga ak gis mi samaam daawa kiir loo yàlla gis naa mu wax béréb ne yàlla dëpp lor dootu daw jëm ci biir ngir mi nee na saqaani ilaahi saqya mughnin mukarramin wa ma amani xawfun wala mal wara sadam nu dolli ci nag ñun ñi nga xam ne noo booleeg sëriñ bi ñun ñi nga xam ne daf noo booleeg sëriñ bi nu war a doyloo sëriñ bi ci lépp nu war a doyloo sëriñ bi ci lépp sëriñ bi lu mat a fàggu ci nun lu mat a fàggu ci nun tey ak ëllëg fàggul nanu ko te jiwoo na ceeg boroomam sëriñ bi lu nu mat a ñaanal tey ak ëllëg sëñ bi ñaanal nanu ko te boroom nangul na ko nga jaar lool ci ay tànkam di jëfit ci njàngaleem sa mbir daf ma jommal tax ma jël big doroy njàmme te sax Mbàkke yàlla def dangaa neex a dénk mbir ci feebar bi 2 téeméeri million nga jox réew mi kon nag sëriñ bi ngir xam ne état bi nga xam ne mooy état Sénégal ñoo jaboote Sénégal gépp waaye moom itam mu xam responsabilité bi mu ci am moo tax bi li tàbbee ci réew mi rek mu ne mu yëkkati 2 téeméeri million teg ko ci sama loxo wax ne naa ci jox ko président de la république Macky Sall mi nga xam ne mooy yilif réew mi. ba marché Ocass lakkee da ngaa def lu rëy ñu gis ne téeméer ci ay million nga leen ngàdd yaay gër mi. bu ko defee kon Serigne Cheikh Bassirou nee na Serigne bi jox na ko limu téeméeri million ngir mu andi leen ngeen dimbali ko barkeeloo ko. ba waa réew mi génnee marché ay yëf yu yéeme xew 50 fukki million nga ca def yaa rafet fahmi. sawarte fa moo tax lii fi xewoon itam. ba am ci ñu ci ñàkk seen bakkan te xam nañ ne bakkan bu faatu ni mu diise am na ci ñoo xam ne am nañ ci gaañu moo tax ci biir loolu itam mu yëkkatiwaat 50 fukki million ngir jàppale ko ñooñu nga xam ne lor nañ ci ngir dugal ko ci biir liggéey bi jàppale ko réew mi. amul dara loo seetaan lu ñëw sab loxo nga ca. siggil nga sama bàkkul ca kaw boo tëddee dormi nag ci làkku italien mooy nelawal rek waaw. amoon na fi saa yoo xam ne ndaw ñaa ngi doon bëkki di dee géej nga génn naan mbakk yaay géeju mën ami tafaaloo yamal fii yaa ngi ëppal te waa ji kat du wiccal Bamba ko sottal ba muy waame mu fees dell am xam-xam di teelube am teggin te wekk ay rekam lool yittewoo mbiri islaam yi ku ñëw naa dafay lim ay ndamam nañ ña tekk rek ku seex kojj yaa am soxla dootoo ko sàqami bu ngeen xëyatee dee leen ko ñaanal mu yàgg fi nekkat baax na fii baax goog ku koy teewlu sax jommi te mudd xayaati ak xasida gu gàtt la nañuy ñaan borom kun bàyyi fii saahibil mbég mi mudd xayaati zaata tuulin wasan yaa xeer muxnin xad waxab ne tawsian ba fam yam uluufu salaatin ak salaamin ala nabi na bur yàlla yàggal fii ki nuy xoole xaadimi uluufu salaatin ak salaamin ala nabi na bur yàlla yàggal fii ki nuy xoole xaadimi amin déglul ma jooy jooy wolof déglul ma jooy jooy wolof mbar ma defar réewum wolof ba ko fi seeru ami yëf te wootiwul fetal yi